mbokki internet yi nga xam ni yéenay seetaan NC TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm mbokki njiitum réew mi président de la république monsieur Macky Sall moom nag ginnaaw bu mu àggee tey jii fële ca Thiès teeru nañ ko fa teeru bu mbooloo mu takkoo takku teeru nañ ko moom njiital réew mi président de la république ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci parti bi di APR foofu ca Thiès macha allah ngeen gis ko ni ci image yi ñu teeru ko fa teeru bu mucc ayib mbooloo mu bëree bëri. moom président de la république sax ci tukkim nemee ko boobu mi ngi fay xam leen daal ni ki suba nar na noo teg li nga xamante ni mooy lancement teg première xeer autoroute bi nga xamante ni moo nar a dox diggante Dakar ba Tivaouane naka noonu tamit yeneen i route yoo xamante ni nar na jóge ci yeneen dëkk jëm si foofu ca Tivaouane lu ci mel ni route Tivaouane Pambal naka neen tamit Daaru Alpha ak Mboro ba Diogo muy tali yoo xamante ni président de la république nar na ko teg xeer bu njëkk bi foofu ca Tivaouane le 10 février. ba mu fa àggee nag yëkkati na fa kàddu yi moom jiitu réew mi. à travers les 3 départements gàcce ngaalama la coalition Benno Bokk Yaakaar ak Benno beeg waa réew mi Mburok Sow ak yëpp di naan ñëpp a ngi bokk baax a baax Mburok Sow marche très bien. Idrissa ñëwal responsable. Mburok marche très bien ak Thiès. toute la coalition Benno et toutes les populations. dëgg yàlla ah li ma gis teel moom dal na xel. Le costume est taché, je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé. Mais mbooloo mi la ak taw bi. Qu'est-ce qui s'est passé? non picc yi dañ ko doon teeru. jaali yi wax naa ko. jaali yi ak liggéey yi. On va laisser le président. Mais on va laisser le président parler. Président, c'est exceptionnel ce que vous avez vécu à Jean-Pierre. J'ai l'accueil aussi des oiseaux, des canards à travers le caisse central de Thiès. Donc ils étaient là aussi à l'accueil, donc j'accepte volontiers. C'est ça la réalité, monsieur le président. Merci, monsieur le président.